أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ci Makka TV Asrarul Quranul Karim ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan bu baax di bég ci topp gi ak bàyyi xel gi comme niñ koy baaxoo waxtuun ko jot gi may ñu ñëw jox leen ay sirru waaye ay secret yu am solo yu wér lool yu bàyyi ko ci alquranul karim. tey sirru bi mi ngi aju ci lu am solo muy bu fekkee nit ki dafa nekk ak benn doomu aadama maanaam daal ca jox ko kanam maanaam amut cofeel ci moom rawatina mu nekk li ci mel ni nga nekk ak sa patron ki nga xam ni moo la yilif di la liggéeyloo di la fay nga bëgg mu am ci yow cofeel amul ci yow cofeel waaye bëgg nga mu am ci yow cofeel moo xam nit ku ñuul wala nit ku weex lu mu ci mën na doon rek incha allah mënees na koo def ba ci sax ñaari way dencante bu ci keneen ki desee fonk morom wala desee sopp wala ba ci ñaari xarit doon loo am solo lu wér loo xam ne képp koo xam ne di def nga ko di nga gis njariñ liñ ci wax incha allah soo bëgg mu sopp la daal fukki tur yi may waaja wax may waaja indi incha allah soo ko defee danga koy jàng fukki yoon danga koy jàng maanaam juróom-ñaari yoon dangay jàkkaarloog moom jàng ko juróom-ñaari yoon di ko xool maanaam danga koy xool jàng ko juróom-ñaari yoon waaw danga koy xool jàkkaarloog moom di ko xool jàng ko juróom-ñaari yoon soo ko defee ci kàttanug sunu boroom subhanahu wa taala dina am ak cofeel gu rëy jëmale ko ci yow te dana la fonk it niki noonu tam bu fekkee ki nga xam ne nag ki mu ko bëgg a def da koo sori maanaam nekkut ak moom dangay fexe am aw photo dangay fexe yor photo nga jàkkaarloog photo bi daal di wax ji daal di wax tur yi waaye boobaa nag ñaar fukki yoon ak benn ngay wax tur yi waaw 21 fois nga koy wax bu fekkee nag dangaa jàkkaarloog moom rek juróom-ñaari yoon nga koy wax boo jàkkaarloog moom di ko wax waaye bu fekkee photo bi la nag moom danga koy wax 21 fois ñaar fukki yoon ak benn incha allah bu ko defee tur yi moo nekk noonu muy xalxala ahila saymixin walajin kalin wayla xalekin xantalakin mayla arahila tawakkulu ya qudam hasil asma بجسب قلب من نظرت إليه الوها العجل الساعة بارك الله فيكم وعليكم bu ko defee loolu mooy wax ji waxee turi ba pare wax tawakkalu yaa xudaam ba ni mu jeexee soo jàkkaarlu mu wax ko juróom-ñaari yoon ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala li nga bëgg si moom danga ko am dana la sopp cofeel gu rëy waaye dana la wekk ndikki ci ñaari way dencante ki ci bëgg a def morom ja rek incha allah mën na ko jëfandikoo ci ñaari xarit incha allah ba ci ki nga bëgg daal mu am ci yow cofeel incha allah doon lu am solo lu wér ñu joxoon leen ko li wacc xilla waaye di wax ngeen di woy di abonné wu di partager vidéo yi mbokk yi ngeen ñëpp mën di si jot di ci jariñu di wax ne téere lasraar yi am na fi jaaro bayri wërsëg ubbeeku am na fi téere it am nañ ay yeneen téere pdf yu bees yoo xam ne ay njàngale yu am solo yu mucc ay yu jëm ci wàllu lasraar moo ci nekk ku ko yittoo rek boo nu woowee ci numéro boobu ci kàttan yàlla danga ko mën a am ñu ngi leen gërëm di leen sant ci topp gi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu